li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna. waa kër Serigne Mbacke Kajoor ci njiital xalifa bi di Serigne Moustapha Mbacke ñoom it ñoo ànd ak mboolem taalibe yi ak njaboot gi yépp ñu ñëw ci Serigne Mountakha Mbacke Bachir ñoom it dañ ko jébbal addiya joo xamante ni dafa jëm ci liggéeyub université bu Touba bi ni ko waa kër yépp defee ñoom it ñu ñëw fas yéene ànd ak Serigne bi liggéey bi indil ko seenub addiya yeesluwaat jaayantewaat ak Serigne Mountakha Mbacke Bachir. ñu siyaare di ñaan yàggal fekk ñaan suñu borom defal la wér da nga yàgg sunu kanam suñu borom nangu liggéey bi yàgg Serigne Touba léegi nag dañ doon andi liggéey bi waaw dañ doon andi liggéey bi waaw ànd ak njaboot bi waaw mi ngi nii juróom benn la wax juróom benn nga ñaanal leen ñu yàgg ko góorgóorloo te jéegi bu ñu seq sëñ bi nangu leen ko barke sëñ Touba waaw baax na waaw sëñ Bass waaw Mbacke noo ngi nuyoo tey sant bu baax te di la ñaanal yàlla yàggal la ci sunu kanam njabootu sëñ Touba gii nga yor ñëpp ànd nañ di la sant di la ñaanal ci barke sëñ Touba jërëjëf Mbacke jërëjëf waa Mbacke Kajoor nag mënuñu laa fay xam nañu nag ci cër bi nga leen may wax dëgg yàlla doy na leen sëkk noo ngi leen di sant di leen gërëm mbir mi daa xaw a xat rek ay jërëjëf Mbacke. sëriñ bi de wax na jataay bi sax gën a liwu ko woon nii bu sañoon yéen fu ngeen ko fekk soxla ko day toog yéen képp ci yaatu mën a waxtaan ak yéen waxtaan wu yaatu xanaa li liggéey bi demee rek moo waral xat gi loolu la sëriñ bi. barkalla dégg nañ gis nañu yitte ji bu baax a baax. taxawaay bi nee na gis nañ yitte ji bu baax a baax ak taxawaay bi. ni mu leen ko mën a tënkale. nee na lim leen ko mën a tënkale. ne suñu borom defal na leen ko ci Serigne Touba. ne li nga xam ne suñu borom defal na leen ko ci Serigne Touba. te nu yëg ko ci sunuy xol. te Serigne bi nee na loolu cër boobu mu yëg ko ci xolam. mu sori ci noonu lool. te mu sori ci moom lool. te am ci yaqiin. te am ci yaqiin moom Serigne bi. yéen kenn ku ne ci yéen. nee na yéen kenn ku nekk ci yéen. ak bokk ñi leen yàlla boolee. ak bokk gii leen yàlla nii mu leen yàlla boolee. dama leen mën a bëgg a war na rek yéen bu ngeen toogoon. nee na da leen a bëgg woon rek ne bu ngeen toogoon itam. nekk fa ngeen nekk. nekk fa ngeen nekk. dara bañ caa dolliku. dara bañ caa dolliku itam. te sama xam-xam bii ne ci man. te xam-xam bii ne ci moom. sama yitte ji na jëm ci yéen. yitteem ji mu am tam jëm ci yéen ak sama yéene. ak yéeneen ji mu am jëm ci yéen ak sama yaqiin. ak yaqiin ni bu ngeen toogoon ci seen i kër. bu ngeen toogoon ci seen i kër. yem fa nekk ci seenub liggéey. yem fa te nekk ci seenub liggéey. te xam li ngeen nekk. te xam li ngeen nekk. te xam leneen li ngeen nekk. te sëriñ bi xam li ngeen nekk. bu ca dara dollikuwul woon itam. bu ca dara dollikuwul woon itam. du wàññi dara ci sama sant ak sama cant sama ngërëm. nee na boobaa du wàññi dara ci ak cantam bi mu am ci jëm. loolu maanaam mooy yéen seen nekk. te loolu mooy yéen seenu nekk. seen taxawaay. seen taxawaay. ak seen li nga xam ne fàggul nañ leen ko. ak li nga xam ne fàggul nañ leen ko. loolu dafa doy sëkk. nee na loolu dafa doy sëkk. dëgg la nga ne yàlla nag moo yemul fenn. dëgg la nga neelul yàlla nag moo yemul fenn. sëriñ bi itam mel na ne kenn ku ne da ngaa bëgg a liggéey rek. sëriñ bi it daa mel ne kenn ku nekk da ngaa bëgg a liggéey rek. liggéeyal ko. liggéeyal sëriñ bi liggéey bi amul njariñ la amul ab. te liggéey bi itam njariñ li amul ab. kon loolu rek moo waral lii. nee na kon loolu moo waral jotaay bi. waaye yéen kon bu fekkoonte ne du woon loolu. mu ne bu fekkoonte ne du loolu. damay santaane ne yéen na ngeen toog seen i kër. day santaane kon ne yéen toog leen seen i kër. bu mën a ñëw fekk si leen siyaare. bu mën a ñëw fekk si leen sax day ñëw fekk si leen. fekk si leen siyaare leen. day ñëw fekk si leen siyaare leen. bu ma mënu ñëw it la leen war lépp na ngeen xam ne defal ngeen ma ko. kon bu mënta ñëw itam na ngeen xam ne la leen war lépp na ngeen xam ne moom xam na ne defal ngeen ko. du wàññi dara ci sama yéene ci ak sama posté ci yéen. du wàññi dara ci yéeneem ak postéfam ak taxawaay bi ngeen xam ne xam naa ne am naa ko ci yéen. ak taxawaay bi mu xam ne am na ko ci yéen. kon moom mooy benn wax bi rek la. nee na kon benn wax bi rek la. bu ngeen toogoon itam. bu ngeen toogoon itam. bañ a jéem dara ci seen yitte ji ak seen jëf ji. bañ a jéem dara ci seen yitte ji ak seen jëf ji. kon du yàq dara ci sama diggante ak yéen. kon itam du yàq dara ci diggante du wàññi dara ci cër bi nga xamee ne am na yàqin ci ne am ngeen ko. du wàññi dara ci cër bi mu xam ne moom am na yàqin ci ne am ngeen ko. kon nag noonu rek la demee. kon noonu rek la demee. kon nag alhamdulilah noo ngi ñaan bu baax a baax a baax. nee na kon alhamdulilah mi ñaan bu baax a baax. am ngeen li am solo ba noppi tey ëllëg. li am solo am ngeen ko ba noppi tey ëllëg. waaye nag dañuy gën a ñaan rek bon.
waaye nag dañuy gën a ñaan rek kon. sunu borom mii def ak mu soob ko mu def li mu def ci Serigne Touba. sunu borom mi nga xam ne mooy def da koo soob mu def ci Serigne Touba la mu ca def. noo ngi ñaan mu gën leen a gàttandoo mu gën leen di gàttandoo ak tawfeex Serigne Touba. nee na sëriñ bi nee na mi ngi ñaan sunu borom moom mu gën leen a gàttandoo ak tawfeexi Serigne Touba. kon seen lépp day gën a yomb. kon seen lépp day gën a yomb. ci biir ak ci bitti. ci biir ak ci bitti. seen lépp day gën a yéwén. seen lépp day gën a yéwén. ci biir ak ci bitti. ci biir ak ci bitti. loolu mooy li nekk. nee na loolu mooy li am. kon dañuy ñaan dolli ci rek. nee na kon dañuy ñaan rek dolli ci. waaye ñun am nañu yaqin ci li ngeen am. waaye moom nee na am na yaqin ci ne lii ngeen am. moo gën àdduna ak li ci biir. moo gën àdduna ak li ci biir. cant ak ngërëm rek lañ leen may. cant ak ngërëm rek. ak fas yéene ànd ak yéen. ak fas yéene ànd ak yéen. ak di waxtu wu ne ñuy gën a ngeen di nu leen di gën a dalaleem xel. nee na waxtu wu ne mu di leen gën a dalalee am xel. di leen gën a wettalikoo. di leen gën a wettalikoo. fas yéene koo ànd ak yéen. parce que yéene ànd ak yéen. loolu rek mooy mën li fi nekk mënu ma wax sama làmmiñ. nee na lim ëmb ci xolam ci yéen mënu ko wax ci làmmiñ. loolu rek moom mooy dëgg. kon nag jërë ngeen jëf. kon jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. ak ñaan ci màggalu Mbàkke Kajoor gii di jub si. ci ñeenti fan koor gi lay. ci ñeenti fan koor gi moom bu ñëwee laa jàll ci ndigal. bu ñu amee ndigal leen. waaw. jàmm siise dëkkub sëriñ Abib bis boobu sëñ bi ñëwoon di juróomi fan koor gi ñeenti fan koor gi waaw gannaaw bi ñu génnee ci siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Moustapha jëbbal addiyam Cheikh Mouhamadoul Mountakha ànd ak mboolem njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gépp mu ñaanal ñu moom sëriñ bi sant ñu bu baax gërëm ñu wax yëg-yëgam ak tolluwaayam ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor kon loolu yaakaar naa kenn ku ci ne rek xelam war nañ cee dal rawatina mboolem ku aju ci sëñ Mbàkke Kajoor moo xam sët nga moo xam taalibe nga kon nag ñu suuti rek ñu xaar Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke mi nga xam ne moo yore porte-parole kër gi jiite organisation màggal gi mu yëkkati ay kàddu incha allah kon ci kanam tuuti rek ñu xaar Cheikh Abdoul Ahad mu ñëw sànni ci ay kàddu incha allahu taala jërë ngeen jëf. ak sunu kilifa di Cheikh Moustapha mi nga xam ne tey moo nekk ci boppu kër suñ Mbàkke Kajoor njabootu suñ Mbàkke Kajoor yëpp tey mooy seen kilifa mooy xalifa suñ Mbàkke Kajoor mu àndoon ak mbooleem njabootu ko suñ Mbàkke Kajoor yëpp tey ñu ñëwoon fii ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ni ko yoonu murid yëpp baaxoo defee tey bi Sëñ Tuubaa yëpp baaxoo koo defee mooy ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ñëpp nosu ànd jiital kan jiitu ca kër ga topp ci ginnaaw ki fi nekkal sëñ bi ndax loolu yoon noonu la baaxoo doxee loolu mooy sababu Cheikh Moustapha woo njaboot gi ànd ak ñoom tey ngir siyaare si Cheikh Mouhamadoul Mountakha indi sunu addiya ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha naalal na ko Sëriñ Tuubaa muy université bi ñu ñëwoon di ci joxe suñu addiya ànd ak mboolem njaboot suñu Mbàkke Kajoor rakkam yëpp ngi topp ci ginnaawam ak i doomam ak i taalibeem ñuy sant yàlla bu baax di sant Sëñ Tuubaa di sant it ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal di ñaan yàlla mu yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha loolu te may ko ak wér ba li mu yéene liggéey Sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee Cheikh Moustapha mi ne ci bopp njaboot suñ Mbàkke Kajoor suñ boobam yàggal ko fi mooy rakkam yi ci ginnaawam yëpp ku njabootam mooy ba lim liggéey yéene liggéeyal maamam mu defee ko na mu ko bëgg ci barke Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf. jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ci kàddu yu am solo yooyu kon ni mu ko waxee rek noonu la jël nañ addee ji jox ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu nangu ko ñaanal ñu wax yëg-yëg bu am ci bu njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gépp kon nag na ko bokk yëpp xam ñu maase santaat yàlla bu baax a baax gën a góorgóorluwaat bu baax gën a tëkkaat laxasaay di ñaan yàlla sëñ Moustapha yàgg fi lool te wér Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàgg fi lool te wér ñu yàgg indi addee ànd ko ak moom jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna